Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahu habu ya saqu ya maliki lifta wa habliya warzuqni bikun al-ana dayqi asila ajilan bil bishri ma'maradin hatta uqima li dinillahi arkana yasujuni tuwa wa hmini wa qini athal wara watrib bi sammat kana laka sama wal adi wa huwa bi musakin li rud mashbana ajibata li bisli min hasan di muhammadin wa tawri fahma. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siyaare ñëpp moo xam ca al ibadatu wa xidma la wala ca alam du xadim ak fuñ ko digg rek xam naa sëñ Xaadim Jóob dafa laaj boo xam ne laaj bu biire la wax ne dafa bëgg ñu tontul ko ci tontu boo xam ne danañ ko jéem a xóotal ci nam ko sàkkoo maanaam nga xam ne kon day laaj daqay diggante yitte ak pastéef loolu kon moom laaju xaqiqa la nga xam ne kon tontu di bëgg a ñëw koo xam ne doxu ci géej bu xaqiqa kon yow sa yoon nikku ci amu ci wàll ndax bu dee saaxiir si rek moom ñëpp ko bokk noonu ko waxee woon rek waaye kon xaqiqa la waaye saaxiir si ba tey mën naa feeñ nit mën na caa jëriñu ba tey waaw yitte day taqale alhammu wal ihtimaamu wal himma xëmm mooy yittey njàqare nit ku lu war a woon ci dara mu di ko wala lu mu ragal mu raw ko noonu mu cey ngafee loolu mooy xëmm. Bu dee nag alhimma ci suwenk yi mooy lu jëm ci yàlla nga xam ne kon ruug gi nga xam ne nag mooy ruug yitte moom lañu tudde pastéef Cheikh al imaamul Jiili Abdul Xaadir Jilaani moom it wax ne kat leeral ko daal di ne himma mooy lépp waaw mooy sa xel mi wala sa xol bi sa ruugi sa sarair muy sirr bi adduna ak àllaaxira bañ ca toq loolu mooy pastéef sama wajur wa daa wax naan nabi daa wax naan pastéef yombul ku ko am sa lépp yéwén pastéef yombul ku ko am sa lépp yéwén daa wax naan murid gi de ci xëy bu la soo dangay xuus boo fittee xam dara kon pastéef kon lu jafe la ma doon naa ko leeral fenn di wax ne mooy tariixu sabil mamnu li nga xam ne sharia da koo tere mooy jox sa bopp yàlla sa lépp nga jox ko yàlla ba di seetoo dara wa tabatal ilayhi tabtila ma leeral ko daal ne mooy shadbul wujudil wahbi fi mim xaakil wujudil xaqaani wa huwa amrun ya'lamuhu ahlu li am adduna ji di xoy nga jaay ko far ko alaxira ji ngay xoy nga jaay ko far ko loolu lépp nga jëndi ko am yàlla loola mooy dëgg himma mooy dëgg pastéef mooy lu jafe sama wajur wa danaa wax naan borom pastéef lisaanu xaal lay waxe waaye ko mel ne moom su ko saa toog fi moom daana wax naan nit jóg nga xam fam jëm ak ko yomb soo ma saa ñëw am yitte ay yitte yu jafe boo soo waxtaanee ak moom bu sëggee siggi tàmbalee wax ci sa yitte ja te doo ko wax dara nga xam ne kon loolu la ñuy tuddee ca suufiyanke ya alfahmu anillah
xam ne borom passif dëgg-dëgg imaamu junne di dafa wax ne mooy koo xam ne mooy koo xam ne day waxe sa secret te yow nga noppi waxoo ko dara toog fi moom rek dafa am soo royee loolu ca mag ña soo gisee waajoo xam ne amul yitte wala koo xam ne la muy wax ne moom lay dund ko boo ne ko jàkk loola da ngay jàkkaar loog moom bu ñu waxee yitte dëgg mas na ci indi ñaari misaal kenn ka mooy Cheikh Ibra Faal ni Ibrahima Mouridine mooy lamp bu yoon wi mas na indi keneen Cheikh Ahmadou Nourou sama moomee boo lënkale gi nag lu ma ci jublu dañ doon ñaari xarit moo mel ne kon Cheikh Rafal kon jeexital la ci moom ndax daana ko roy sax suñu mën naa daana ko roy bari ko roy ca col ga caaye tubay ju rëy jaag tubay ju rëy jo xam ne dañ ko wax naan lim naan xaw ma fanweeri mètre la xaw ma ko ak bari dem naan lañ ciy jublu ak yaatoo mbaxanaam bay faal moom laaya maag laxasaaya daana ko ci roy ndax bu mu saa ñëw njaarim daana na jàll ca Cheikh Ibra ko siyaare ji Cheikh Ibra na ko minul baaxee dem nen si la rek nga xam ne kon moom kooka boobu ne sëñ bi man kat ci may seet sëñ boo xam ne su ma ne ko jàkk ñite ga leer gaaw moo koy faral dama ko gis dégg nga loola ñite gi su ma ne jàkk sëñ bi ñite ga far waaye nag kooku nag mooy Cheikh Ibrahima Fall ba mu àndee jenn rakkam ca àll ba di wuti ay bant kooku daal di koy dab ne ko xut bu si mën a bi ngay sedd feeñ na kon demal wari ko sëñ Sawul Fall la wax yaakaar naa dama fàtte tur ne ko boo ko gisee moom ma topp la man ma jublu ci yow kon kooka xoolal dongaam boobu nga xam ne ma ngay xam garab yàlla la muy wax xam nga loolu mooy la na moom la su fekkee tuddi alfahmu anillah moom la waxoon sànq ne suma jur ba dane borom pëstéef lisaanu xaal lay waxee sama wax moom sama wujur woowu di ma leeral xam nga loolu mooy xam ba gis nga rek mu ne ma Bachira mooy soo bëggee gis dara dañ la koy teewalal maanaam image ba lañ ñu teewal ci nga xam ne borom positif dëgg suñu motala daa wanetali nee na daa am kenn ci gaayam yi ku nekkoon ci bakkanam fanaan ci boobu set mu xëy nag di si sëñ bi ñu ko sëñ bi te nga bañ a dem sëñ bi dana xam ni nga fanaane de mu ne déedéet daal di ñëw sëñ bi nekk ci kaay bi tàgg mu ne mel ne kuy laaj ndox waa jënd bërit sëñ bi daal di fil loxoom ma ngay tontu xel ba loolu mooy alfahmu anillah taxi yi seetlu naa lool jàngkat yi ñëpp la wax de sëriñ saak ñëpp la wax de gaa yi xam ne jàng nañ diine buñ dee jàng alquran wala hadis wala xasida yi sëñ bi damay gis ne ña ca gën a gëm sëñ bi ñoo gën a amuk dégg ña gën a xam tasawuf ñoo ca gën a amuk dégg ña gën a teewlu yàlla ñoo ci ëppuk dégg wattaqullah wa yuallimukumullah wattaqullah ja yëmu ci rek ca bakkaar yi fuqaha yi wax waaye bakkaar yi nga xam ne mooy bakkaar yi subiyanke yi wax nga ne kiiraay yi tax ba doo àgg ca jëf ya parce que doon wax ci fausi yi naan wajaahidu nufusa bi tafahumi nga xam ne kon na ngeen sonne ci dégg-dégg lu texte yi borom yi téngoog
comme daa indil beneen misaal su ma noppee ci sëñ Manaar ku ñu wax maam an suñang sëñ Manaar xoolal yitte sëñ Tuubaa ko boole woon ak sëñam ba sëñ Samba Astu ne ko ne ak sëñ Samba xëy daam ne leen fa seen bàyyi yor leen leen mën ko daa leen fa fekk yor leen yor ko Samba ba sëñ Manaar ñëwee kër mën a bét daal di ne kër mën a bét gu mag ga daal di ne sëñ Samba Astu bu ma ñafa njaareem rawee ci yow la loolu kon yitte la nga xam ne kon yow ma ngay teewlu sëñ Bamba ca sëñ Samba Astu nga xamante ne moom yitteem may na ko kon kat dara waratu ko ñàkk wax ju foor la d'accord su sëriñ nekkoon ba xam nga ne kon nag su may ña fa njaareem rawee ci yow la loolu wax ju foor la mag ñàngo borom yitte ndax loolu bu doon jamono ji kooko wax dana dinaan kooko dinaa la kat mbaa kon teggee nga nangam fekk ne déedéet borom yitte dëgg dafa am benn mbokk mu góor goo xam ne séeréer la nii dajeeg moom ci ab kaar mu ne wax naa man de am naa doom am naa sama taaw maanaam benn doom bu góor la am képp te mag la mu ne ma Muhammad la ko tuddee alayhi salaam xoolal fa ma jëf yi di waxtaan nag man ne ma suñ Cheikh Awa Balla la wax daa nekk ca tool ya nee na ñu ko wuyul suñ Cheikh Awa Balla nee na may leen ma ne ndaw li ndigal ba ma nopp ci waar wi te kat mi ngi ci toolub suñ Cheikh Awa Balla ñenn ñi xam ne suñ Cheikh Awa Balla la woo may ne ko na nekk ba nopp nee ma ñëw ñu wax ma ne ko dama nekkoon ci waar wa nee na mu ne ma dama la bëgg a jox ceeb yi nee na ma ne ko ma de yor ay ceeb yi andi wu ma fi nee na mag ñi daal di riir ci aw ball daal di dox suñu diggante daal di leen waaw su gënoon ma jox ko sama doom déggal jikko séré dëgg jaxasoo sóota wolof ya bu duggee ci lislaam mooy xiyaarukum fil jaahiliyyati xiyaarukum fil islaam ñu bu dee dafa sowut ci wolof ya pas yu sell yooyu yëpp ma nga ca moom xanaa dëppale ko yàlla rek dëppale ko lislaam do nga ci téere si waaye roog gore gaag dëggu gaag pësiyëf ba dogu ga lépp ma nga ci moom xam nga yooyu dafa am solo li yàlla bëggoon ci noonu bëgg ko ci noonu fekkoon na ko islam fekkoon na ko ci noonu de séeréer ya déglul séeréer ya buñ lay melal yàlla ñooy la roog sen yàlla mooy ku nëbbu ko te kawe sen la ñuy wax sen bu ko def sen de sen mooy lu kawe ci séeréer roog lu nëbbu sen lu kawe nga xam ne kon mooy alxafiyul mutaali woowu tur wu tedd la séeréer yi ñoo ko génne loolu seen pas-pas la seen bés yi ba tax ñu mën a àgg ci dimension bu kawe boobu nga xam ne loolu dimension bu sori la bu set la ci métaphysique séeréer yi àggoon fa ba ginnaaw la sama wajur waxoon ne borom pasé lisaanu xaal lay waxee moo tax séeréer ya diggi noonu borom bi ba tuddee ko roog sen séminaire moomu dox na bis ba sëñ Samba Astu wax ko daal di ne Ahmadu day man jaaxal ma lépp lu ma bëgg a koo digal fekk ko mu nekk ca ak donk yi loolu parce que connexion day am waaye jumbut de sëñ maam an su ñang ab sëriñ la maanaa léegi séeréer la ba nga dëkk sëriñ mang ca wetu Tukaarañ kàngam la ci kàngam mi góor yàlla yi ci la bokk pas-pasam ba lay wax pastéefam ba nett leen na ma ne ma tërbiyu na sëriñ ba fanweeri at
yaakaar naa loolu lay doon ñett koy tegal na fanweeri at daal la yaakaar ne jege na ko mu ne ma man maa doon am Cheikh Ibra Fallam mu ne ma doom yi dañ ko gëmutoon maam Antu Ñang maam Ousmane Ñang la tudd waaye sosia koy tuddee ñoo koy wax maam Antu Ñang mu ne ma maa doon am Cheikh Ibra Fallam ndax ay doomam dañ koo gërëmutoon dañ koo gëmutoon mu ne ma keroog ba ma wàccee ma war ci kaw sareet ba mu ñëw mu ne ma war ci kaw sareet bi moo war mu ne ma am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul yent bi am nga sama ngërëm loola dégg nga wax ja dégg nga maam Antu Ñang te kat tuddoowul ci tariixa yi ñu xam doom am na doom yoo xam ne ni Sëñ Mor Bay Si lañ jëbbul ya doom jëbbulu jàmm la waaye ca pas-pas ba doom yi ne doomam jooju jëbbulu ci kër Sëñ Mor Bay Si nee na xamuñu lu mu doon waaye daal Cheikh Ibra Fall la gëm pas-pas koor daaw la xanaa koor bi weesu woon xanaa nga ko jiitu dama yendu ci ca këru ab magum Baay Faal moo xamante ne mu xam taarixu Cheikh Fall la ñu yendu fa ci koor nga xamante ne bu waxtu tusubaar ñu fekk ko takkusaan dañ koo leb rek ba ñibbi si waaw loolu nag loolu moom du waxee sharia waxee ci càq la nga xamante ne ndax si manaar moom mu ñu tuddoon daana ko def nga xamante ne boo amee ganu mëcc sóob day ànd ak moom ca gis bu ba rek ba ko kadem mu nekkaat ci caram nekkoon loolu borom pas-pas yaa muy lu jafe lool nga xamante ne sharia ji du ëpp du yées xaqiqa ji du ëpp du yées nga xamante ne lépp looy jëf lépp looy def yàlla da cay teew te waaye boo xam ne la Cheikh Fall waxoon Cheikh Fall mu tedd ma waxoon ne ab donga bu ko sëriñam yónnee su ko sëriñam yónnee nee na du dil si lu may loola teewal na ci kam sëriñam wala mu nekk ci kaw ak jàpp fi mu mag bi mas naa yónnee si Cheikh Fall ca njaareem ci am néeg mooy léegi buñ tuddee bay turasool ba mu ko fa yónnee am lu mu koy seetloo daa ne ko gis nga ko mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis maa ngi koy bëgg a gis nga xamante ne doo xam sax gisuma ko ndax ginnaaw moom da ko bëgg a gis rek kon moom loola lay wax parce que fa ngoom mooy lu jafe waaye nag sunu borom may def ca xol yi loola si xaaj Jóob la nga wax ne sëñ Murtala wax na ko noonu ci sëñ Muntaxa ci maanaam ci pas-pas ba ci pëstéef ba loolu ay may la ay tawfeex la koo ko am nag ba noppi nag yor nga nag jumtukaay la ca des nag muy jëf soo jëfee am soo jëfut nag bu ëllëgee doo am aw lay kon day pëstéef ngoog mooy yitte mooy jaay adduna ak alaxira jënde yàlla na ko sunu borom boole. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu